نفسي وديني سمالي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد نفسي وديني سمالي والولاد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen bokki jullit yi yéen bokki taalib yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci bis bi di leen jégglu itam ci loo xam ne xam naa ko ak loo xam ne xamuma ko ci lu war bi sama diggante yéen ginnaaw bu ma leen gërëmee nag sant leen maa ngi leen di dikk rek as waxtaan su tuuti soo xam ne ci yetti fànn rek la jëm. genn gi mu ngi jëm ci waxtaan mi ñu fi doon wax ci wàllu jaayante lu ca juddoo lu am njëriñ loo xam ne lu mat a xam la ak diggante sëñ Tuuba ak yàlla rek dolli ci aslaf ci xamle ak suñu diggante sëñ Tuuba nag yetta yooyu rek la li nga xam nag ne moo bàyyi ko ci wàllu jaayante wi te warees ko waxtaane ba mu gën a leer ndax lu nu amal njëriñ di caa bàyyi ko moo di sunu borom ba mu waxee ne istara minal mu'minina anfusahum dafa daal di wëlbatiku daal di xam ne ku jënd la fa moom yaa ko moom te sañ nga caa jaar la nga ca bëgg a def nga def ko mu daal di wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina loolu li mu ci jublu moo di ñu def li mu wax ba moom mu defal leen li mu leen wax ba mu ko defee nag bi lëf li yegsee te daal di am nag ñoo xam ne dañoo waxtaan ak yonent bi ne ko daal ci sa biir yi bokk nga ne daal di xëy rek ne tëll ci seen kaw ci lu dul waxtaan ak ñoom loolu daal defee na ne ku ko mën a bañ a def moo gën nañu leen woo par kenn ku nekk ñu sant la tuub boo ko defee fa lillaahi alhamdu boo ko defut ñu daal lay laaj ci alal loo xam ne dana yóbbu suuf it mbaa ñu daal di dal ci sa kaw ba mu ko defee Sidina Omar moom daal ne moom day loolu àndu ci moom daal lu muy def mooy li yàlla santaane rek ci la mën a ànd ku ci jiitu mu topp ci yow ku ci jiituwul mu jàpp boppam ba ñu ko defee mbooloo ma daal gën a lëng ci lii ñu daal di woote ku yonent bi woo ba nga ñëw rek mu sant la tuub nga ne ko man de mënaguma ko mu daal lay xamal nag ne la du lu mën a ñàkk wa illaa laaj naa la nangam lim boobee mu la wax nga daal koy wax awuma ko mu ne la bu ko waxati ba ngay jóge sa kër yaa ngi wax sa soxna ni ko denc bi ma denc fii bu ma demee ci dellu siwuma mooy la ma moom te loolu ëpp na lii ma la laaj su ko defee kooka daal di ko ne loolu day fekki woo ko woon kon nag tuub na ñu yendoo loola ba ngoon Sidina Jibril daal di ne cëpp nag daal di ne maa kaana li nabiyyin an yakuuna lahu asraa hattaa yuskhina fil ardi turiiduuna arada dunya wallaahu yuriidu l-aaxirata wallaahu aziizun hakiim lawlaa kitaabun mina llaahi sabaqa kitaabun jooju mooy lawhul mahfuuz lamasakum fiimaa axadtum fiihi azaabun aziim fakuluu mimmaa ghanimtum halaalan tayyiban wattaqullaaha inna llaaha gafuurun rahiim yonent bi daal di ne ñoom ket fa mu doon waxe dem ba ci Sidina Omar daal di ko ne al-haqqu ma'aka al-haqqu ma'a Omarin ji loolee ko indi Farox ji ñu ko tuddee looloo ko indi kon nag nekk ci dëgg bañ caa wéet ak wéet ci ak mu metti ak mu naqari moom la ñëpp war a yemale ngir li muy jur gën loolu faaw lu ci lu war a leer la kon nag nu itam bu ñu jaayantee Serigne Touba te ni gaa yi yonent bi defoon rek la ñu def anfusahum wa amwaalahum la ñu ko jox li nu wuute mooy ñoom dañ leen daal di laaj ba kañ ni fi saa si rek noonu sunu jaayante jëm sunu yërub dund kon nag war na noo xam ne lenn lu nu moom amul nit lu mu jaay te yaakaar a jot te njëgg moomatu ko moomunu sunuy bakkan moomunu sunuy alal sunu lépp Sëñ Tuubaa ko loolu na leen wóor gannaaw bu loolu wéyee nag ngeen yëg ne Sëñ Tuubaa mi nu làqu ci gannaawam ku yàlla booleeg moom taal illahu wal ilah yasaawu ma siidu
bilaa durrin wala koo xam nag ne sa diggante yegg na ci yàlla yegg na ci loo soob yàlla di sa coobare te bala laa dara soob di coobareel yàlla foofu ma ñu sa fa weesu kon nag mu wóor leen ne ngëm nañ ci lu wóor jàpp nañ ci lu wóor nu ci teg nu bakkan te it ni moom day dafa fekk musta dem ba mu ñëwee fekk na ñu daa dee fa liggéeyal yàlla ak yonent bi ba bi mu ñëwee waaye nag des daa xëy liggéey ba bëccëg bu ngoonee nga gontu gontu bu guddee nga dem noppalu loolu moo doonoon aw liggéey yi moom nag bi mu ñëwee dafa boole xëy ak gont ak njànq ak rañaan fab léppam jox ko kon nag noonu dong nga war na itam loolu def noonu defuñu lu nu war a def gannaaw ba loolu wéyee nag ma sant leen gërëm leen ñaani yàlla nag mu dimbali nu taxaw nag ci liggéey yu ren yàlla ñaan yàlla mu barkeelal nu ko ba yàgg foo xam ne xalaatuñu ko woon ci dimbali nu dimbalal sayir ak loolu baatin te lii nu yaakaar ci sëñ Tuubaa di ko wut mu ngàbb ko teg ko ci suñu loxo